jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram Facebook. waaye abi nang may fonto wala nang ma miin ñaari fan ni maa ngi lay woolu nga lànk ba ñuy ñëw xanaa nga xam ne maay borom dëkk bi ah sa yaay ngi nii fan yëpp ngi fiy jàmb di la clamé nee na ngaa takk say bagage na nga dem réewum taax yow loo wut réewum taax yow ngay jigéen ba pare doon benn doom bu jigéen si yaayam loo manqué loo bëgg sa yaay wutal loo ko pare ti ma fonto waaw maam li nga wax yëpp a dëgg la waaye man su ma demul réew taax nu may def ndax dëkk bi yëpp dem nanu xale yu góor yëpp dem nanu te bu nu demee Dakar fa la ni takkee jabar lang xale yu jigéen ñi si dëkk bi yëpp a ngi nii toog kenn sëyiwul man maa ngi nii boobu ba léegi aw ma jëkkër. loolu moom dëgg bu wér péng la ndax bëri na say morom yi ñëw ba fii kalaami ma loolu waaw te waykat bi moo ni daagul fan la nabee waaw ba leen ni daagu si dëkk bi te dëkk bi amul ku leen na problème day am waaw doomu dëkk bi yëpp génn nañ dem réew taax xale yu góor yi ni duñuy liggéey te ku dem bu ñëwee indil ma soxna ni ma bàyyi njaga ki sama soxna la ñaanal ko loolu ba kañ ah jàkk jaa ngi nii gëj nañ fi takk jabar guro gi ñaa koo yeey loolu naa si taxaw ah loolu moom dafa jot moom ndax wax nan ba sonn boobu ba léegi ñoo ngi fi toog di xoole rek ba kañ bu dee loolu rek la tey ki say bagage toog te xam ne naa si taxaw waaw te yow luy wax sax tombeel war a ay gaaf nga xam ne sama doom yoo xam ni ma nga sa réew tubaab yi ba muy dem yoo xale mu ndaw nga woon ma tax xàmmee ko waaw ma paati la tudd fan yële dama woo ni ma bàyyi soxna laa bëgg man ko loolu mën na nekk man ma xale bu ndaw laa bëgg man ko loolu it mën na nekk man ma ku may delloo samay 18 ans donc loolu nag problème ba foofu lay nekk parce que yow sa 45 ans yaa ngi siy dugg. ah loolu moom mën na nekk moom mën naa ko delloo si ay 18 ans mën na nekk ndax mën nga jël magum jëmm def ko ba mu nekk xale bu ndaw. kon loolu mën na nekk waaye yéen seen jamono gii est-ce que am na lu mënatul nekk parce que keroog ba may wax ak moom téléphone sama caat bi moo indi nii wan ma ko nii ma koy gis mu may gis man ko la ilaha illallah lii la sama baay bu dekki woon man ko bàyyi xoolal léegi da ngay gis nit koo xam ne fële la nekk nga nekk fi ngeen di gisante si loo xam ne amul fil amul dara danaan lii luxus la mënul nekk léegi nag taxawal comme yéen seen jamono gi ak tubaab xarañ gu ma xarañ man samay téeméer at bu manqué ñett si lay yem waaw léegi nag comme moom muy yor 45 ans ngeen mën a jox 18 ans xanaa man moom mën ngeen ma yóbbu ba 50 ans wala loolu mënu nekk 18 ans moom ñooy wax mu xool laaj ndax samay articulation mooy bañ du nangu dellu ba foofu waaw mais bu ma amee 50 ans yi du may jël rek. loolu kay maam mën na nekk soo takkee jabar mën na la def xale bu ndaw. jànq ndaw it bàyyil caaxaan baaxul waaw bu doon jabar rek kay delloo nit xale moom mooy loolu parce que kër gii rek am na ñetti ju fi daagu sa ñetti maam a ngi fi waxuma la nag takkoo yu ma am sa wàll ba beneen dëkk bu nekk si ginnaaw fii waaw am naa fa ñaari takkoo ak ay remplaçant. yow moom sa jabar yi ngay wax yépp ay mag lanu faw nga am jabaru xale bu ndaw dama ne mag ñi mooy loolu xamuñu dara si jamono jii léegi ñu toll nii soo amee xale bu ndaw léegi maamu delloo la say 18 ans. wax nga dëgg de ñoom ñëpp ay mag lañ de ba ni judd ñoom ñëpp téléphone amul waaw te dafa mel ni yéen ñii maase téléphone yeeg technologie bi yéen a xam affaire yi fu mu nekk léegi daa xam lu ñuy def ma faal na xaar waaw parce que baayam dama bëgg delloo 45 ans waaw te ma jàppee 45 ans c'est-à-dire moom juddoogul waaw xaalis envoyé na ma xaalis nag xaalis boobu lay jël rek léegi moom du koy effacé instant yi entendant léegi ñu wax sama diggante ak yow waaw yóbbu ma 45 ans mu amee baax na. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram